ñëw fii ci Massalikul Jinaan ñaari bis yi daje fi mu war a siyaar ci Serigne Kosso moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha muy Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar mi ngi noonu fas yéene ñëw di siyaare Serigne Kosso moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha. délégation bu am solo yoonu murid tey jii ñu ñëpp tey nañ fii ci Massalikul Jinaan Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa Serigne Mbaye muy noonu di nuyu Serigne Kosso moom Cheikh am di kook Serigne Jili am tolle Serigne Jili ay jabaay Kosso moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci biir cérémonie officielle bi Ndar Fall yëpp rek ñaari bis yi ñoo daje tey jii Serigne Cheikh ñëw di siyaar ci Serigne Kosso fii ci Ndakaaru Massalikul Jinaan Serigne Cheikh Bintou mi ngi noonu ànd ak mbooleem rakkam yëpp rek ñëw fii ci Massalikul Jinaan fas yéene siyaar ci Serigne Kosso moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha ànd ak Serigne Jili Ami Kolle Serigne Jili ñu lay jabaay ak mbooleem waa Ndar Fall yëpp rek ñu ngi ànd ak Serigne Cheikh Bintou fii ci Lambinaas Magal bi édition 2025. waaw jërë ngeen jëf Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa Cheikh Mouhamadou Abdoulaye mi ngi noonu ñëw fii ci Massalikul Jinaan ñaari bis yi daje fi mu war a siyaar ci Serigne Kosso moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha muy Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar mi ngi noonu fas yéene ñëw di siyaare Serigne Kosso moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar moo ñëwoon doon siyaar ci Serigne Kosso moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw fekk ci délégation bu am solo yoonu murid tey jii ñu ñëpp tey nañ fii ci Massalikul Jinaan Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa Serigne Mbaye muy noonu di nuyu Serigne Kosso moom Cheikh am di kook Serigne Jili am tolle Serigne Jili ay jabaay Cheikh Abdou Mamadou ñëpp rek tey jii ñaari bis yi daje fii ci Ndakaaru di màggal ñaari bis yi Ndakaaru bis bi Cheikh Bamba amoon ba ñu ko liggéey Cheikh boo dajee nii waaye bi ma amoon Cheikh Bamba ñu gisee lépp fi am Daaru Salaam la ñu gisee Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ak ñu ñëpp rek Serigne Aziz Fall Serigne Abdoulaye Xaadim bi ak béréb njaboot yëpp rek ñu ngi leen di siyaare ñu ngi leen di dégg bu baax a baax. jërë ngeen jëf Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall mu ngi noonu ànd ak mbooleem rakkam yi président siyaar na Serigne Kosso ba noppi mu ngi noonu Serigne Cheikh Bintou ànd ak Serigne Cheikh Mbadiane ak Serigne Jili Ami Kolle Serigne Jili ay jabaay ñoom ñëpp fas yéene dem ca baax ba nga xamante ni
président Sénégal toog nga taxaw ci ñu mag bi Cheikh Rafal lii nga tàmbali nii muy Europe ak Amérique kanam la jëm kenn mënu ci dara. suñu Cheikh bu liggéey jaaree laaj fa la ñu xamante dafa lu fa
Cheikh Sall ma dégg àdduna xaritam la moom moo doon sëñ ñu ma nga xamante waxal mbooloo ñu ambassadeur la paix bi ko waa Paris joxoon ambassadeur la paix bu ko waa Paris joxoon joxaat nañ ko ren joxaat nañ ko ren muy ñaari yoon dara ko ren ambassadeur te nee nañ ko waaw nee nañ ko fu ay am waaw ci monde bi am nga droit dem dox waaw loolu di mooy seet si daa ilaha illa rek yéen waaw dañ naa lu dal rek ñu eggale kàddu ci kanam sëñ gis nga sëñ moo doon laaj rek jërëjëf mooy jërëjëf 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 sëñ moo doon laaj rek man seen Ibrahima bi ñu moom xamante ni moom ñun sëñ ñu bàyyi Fall baa ngi ñëw ci unité 15 kër seen Ibrahima fekk ñoom ñu bokk daayira boo xam ne dañuy yëg turu yàlla ñoom rek ko man ñëpp mu ñëw ñëw sëñ bi mu boolaa ñu mu ñaan ñoo ko maa ko Cheikh Ibrahima waaye bala maa leen seet bu dama ñu Cheikh Ibrahima ñu wax la ni kii xam naa ay bokk jëkkul xam naa it na mu demee ci sëñ moo la laaj waaye Cheikh benn waaye def naa ko rek ci biir bi ma man damaa ci biir Massaly ko ji naan ñu ma ñaari tànk bu ne boo xaw ma sax laa mën a xëy ñu ne tànk bee mooy bu seen tubaab bi mooy moom si xaalis ma jëlee bi noonu la demee gis nga mu ay bis maa ngi ko yow di law ndax tey de seen chef buntu moo ko ca daal finance waaye ñi bi ngay liggéey sa baax ñetti million bi sa ñett alhamdulilah am na yoo xam ne yaa ko war a def wane Cheikh Ibra ci bitim réew dootu nga gaañ yaa ngi di xoole Cheikh Ibra gaañ na ko xam nga xoole si tubaab Cheikh Ibra ci gën a gaaw bitim réew Cheikh Ibra ci gën a gaaw foofu kon nag sëñ Cheikh yéen rek da ngeen di jàng li bokk tey ndax bu ngeen toogee seen kanam bu mag yu baax yi doy ngeen ci jàngale tey bi ñuy sama nijaay bi si yàqu si morokaay muy sama nijaay suñu maam si amay maam dara dana wax Babacar xanaa ci sow tax xiwal te boobu Louga kër yi ay néegi ñaax fa nekkoon ànd ak suñu morokaay sëriñ bi la waaye sama ànd ak si Cheikh mi Cheikh Rafal la sëriñ bi la bi ma Cheikh Rafal ngeen feeñu ci géej man na ñaar fukki at di ma sëñ Cheikh mi fekk si gaare kon gars yi dañuy gis rek ak Cheikh ak yi mi def ni ay jiil ak yooyu waaye li ci biir yëpp mënuñu ko wax góor yàlla ngi nii toog bi mu ne jëlu Cheikh Rafal bi day wàcc yow jaay ba maraat yi ba doon paak paak ne ma dañ lay gane si bi lay gis yi laay ñu teg ci mu jox ma la ma jox ne ma defal nangam ak nangam bi ma ko defee mbooloom Baye Fall bu toll fii mu mën leen tëj leen tëj bu leen dundee mu ne ma sa Cheikh bi Cheikh Rafal da koo xam te nun nag man la nit si pour la tur yàlla rek laa saxoo te suñu borom dimbali ñu ba xoolul ko benn yoon teraanga ji ñu defal doy na moo ñu soxla tur yàlla tax di jaay moom la mënuñu koo fay si Cheikh bi ndax lu ñu yëngu sama biir ci Cheikh Rafal moom loo xam génne ko kon nañ ko ñaan mu yàgg ci loolu jàll wér di sant waa kon bii ma àndal te dimanche fa la ñuy daayira ku ne xam ne seen équipe ñu oto lañ jël bàyyi seen i borom kër bàyyi lépp ak kuréel gi ñëw wala jàng xasaay di kon ba kenn desul ngir gisul lampinaat bi ngir gisul seen chef bi man nag benn bët laa toppoon laa ko xool waaw ñun nag yàlla kese Cheikh Rafal la ñu àndal moom ndax dem lampinaat bi ñu ngi waaj a ñëw di sant ak Demba ñi nga xam ne suñu jëwriñ la ci liggéey bi bay dafa tay ndax moom it moo sëñ Moura Baye la woon ba ci sëñ Cheikh bi moo ko doon ñëw ci liggéey bi moom Cheikh Aline Bara ak Ousseynou Assane ak ñëpp ndax ñun ñëpp a baax bëgg ñu bëgg liggéey bi kon ñu ngi leen di siyaar
di leen sant ak Fallou Baye di leen jox seen wàccuwaay yu baax a baax kon la ma waxoon daaw rek laay ñaan rek jox sama nijaay muy képp ku bëgg addi yomb la maa ngi ñaan addi yi may jox sa rafet ko teg ci sa addi yëpp ñu jox ko si Cheikh nii ndax bis bii Serigne Touba ji bi woon yàlla ba maamam Cheikh Rafal jël ko boot jërëjëf di day bis boobu la si Cheikh bi di maagal te bàyyi suñu la lay woon ko woon drapeau Cheikh Rafal bi di ko wane ku ci barkeelu rek di nga gën a xewal maa ngi ñaan ku ci fal fat lu yàlla lu yàlla wala lu yàlla